أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين mbokk yi ni seetaan fii ci Tektal TV ñu ngi leen di nuyu di ñaan buur bi subhaanahu wa taala mu faj aajo yépp ci kàttanu yàlla nag dikkaat nañu ci seen jataay tegtalu ñaan ñu leen koy amal bis bu set fii ci Tektal TV mbokk yi tey ñaan bi nu indi woon mooy ñaan woo xamante ne dafay yombalal ki nga xamante ne mooy jigéen mu am boroom kër. xam ngeen ne boroom kër ci boppam yombul suñ ne yombul nag ci lislaam ñu ngi ci jublu bu baax ba jëkkër nit ki mën na ko am waaye bu baax ba moom moo jafe moo tax dafa am ñaan goo xamante ne diñ cee tudd jëkkër ju baax ki nga xamante ne dafa mat a sëy mat a am boroom kër yàlla dogal jëkkër ñëwagul kooku dina ñaan gi nay faral di ko wax su koy def incha allah yàlla du koy wërsëgale jëkkër ju baax ci moom te mooy bu xëyee na wax allahumma inni as'aluka yusran baada usran wa zawjan salihan yakunu xayra zawjin fi dunya wal axira ñaan gi gàtt na lii ki nga xamante ne dafa bëgg boroom kër na faral di ko wax te gëm ko te xam ne bu soobee yàlla incha allah yàlla da koy may boroom kër bu baax ndax li mu ñaan ci ñaan gi la parce que da ko ne allahuma yow yàlla inni ni ki man soxna si asaluka maa ngi lay ñaan yusran ak oyofal yusran ak jàppandal ginnaaw baada usran ginnaaw jafe-jafe ginnaaw jafe-jafe ginnaaw maa ngi ni toog lu yàgg aw ma boroom kër yàlla dindil jafe-jafe jooju indil li nga xamante ne mooy oyofal su ko defee nag nga may ma lan zawjan saalihan boroom kër gu baax joo xamante ne nag du yem rek ci baax mais nag yakunu dafay nekk moom boroom kër gi xayra zawjin gën ji boroom kër gën ji jëkkër mais nag fii duniyaa ci àdduna bii wal axira ak buñ demee yowmal xiyam kon lii la jigéen war di ñaan jigéen ji nga xamante ne amul boroom kër lii la ko lislaam jox te mooy maa ngi koy bamtu allahuma inni as'aluk yusran baada usran wa zawjan salihan yakunu xayra zawjin fi dunya wal axira lii daal ki nga xamante ne amul boroom kër mu saxoo ko yàlla dana ko may boroom kër gi gën ci moom ci anam bu gaaw mu doon seen mbokk oustaz Mor Jaxate ci seen jataay tegtalu ñaan ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci cabine technique bi mooy Doudou Wade ak Petit Sow ak Baye Massamba Diop ñu ngi leen di sant di leen gërëm incha allah ba baneen jataay wa shukran